jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Bawol Info TV maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi nag fan yi dafa am ay laaj yoo xam ne am na ñenn ñu ma koy laaj mooy bu ñu amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall ndax doole Ousmane Sonko du wàññeeku. ñi ma ko laaj nag am na si ñoo xam ne dañ ma wax na ma gis nañ ne Bawol Info day insister saa su nekk di wax ne Ousmane Sonko dafa bëri doole Touba waaye ndax su Karim Wade ñëwee ñu amnistie ko ndax doole Ousmane Sonko bi may wax Touba du wàññeeku ndax Karim Wade papaam Ablaye Wade ni mu mel ci Touba loolu nag dama ci bëgg indi ay leeral ndax gis naa journaliste yu bari wax ne Ousmane Sonko li tax mu am dëgërlaay bi doole bi mooy li espace politique bi wéet maanaam ñu ci bari nee nañu Karim Wade ak Khalifa Sall mi ñu éliminé moo tax Ousmane Sonko am doole moo tax dualité am directement diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall am na analyse politique yu bari yoo xam ne wax nañu loolu léegi loolu dinaa ci joxe sama xalaat bu ñu amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall ndax doole Ousmane Sonko day wàññeeku. am na ñu laaj loolu dinaa ci joxe sama xalaat waaye beneen xalaat bi mooy bu ñu amnistie Karim Wade ak papaam ni mu mel Touba ndax électorat bu Touba du nekk ci loxol Karim Wade ndax ñenn ñi gis nañ ne avant élection yi dama wax ay yoon ne Ousmane Sonko dafa am doole Touba. ñenn ñi nag gis nañu ne firnde bi ma leen doon wax am na ci élection locale yi loolu dama cee bëgg a wax sama xalaat doog a wax sama xalaat ci lii fi may njëkkee mooy ñenn ñi nga xam ne tey ñooy journalistes yi analyste politique yi di wax ne bu ñu amnistie Karim ak Khalifa Sall bala maa wax ci loolu damay wax ci journaliste sénégalais yi ak journaliste français yi ndax dafa am ku ma wax ne ma dafa gis ne avant élection yi dafa gis Khalifa Sall bi Macky Sall defee interview ak RFI France 24 ñu gisaat Khalifa Sall def interview moom tim ak presse étrangère bi ñenn ñi seen xalaat mooy ndax du presse étrangère bi dañuy bëgg a créer dualité entre Macky Sall ak Khalifa Sall pour nëbbu Ousmane Sonko ñenn ñu noonu lañ ko gisee waaye presse étrangère bi mën nañoo interviewer Ousmane Sonko na ko dañu bëgg ñu interviewer la mu lànk beneen bi mën nañoo xam ne bu ñu interviewer Ousmane Sonko dina wax loo xam ne du leen arranger beneen bi tamit mën nañu interviewer Khalifa Sall pour créer dualité entre Khalifa Sall ak Macky Sall léegi loolu am na ñu bari ñu ci def jàngat mais li ma ci bëgg a wax man mooy Sénégal fii ñu toll presse étrangère bi amatul influence ci askan bu Sénégal ci décision yi askan bi jël presse étrangère bi amatul ci benn influence beneen bi tamit presse nationale bi amatul influence ci Sénégalais yi ci décision yi ñu bëgg a jël li tax loolu mooy presse bi mënatuñu habiller benn homme politique presse étrangère bi presse nationale bi mënuñu forcer Sénégalais yi benn homme politique mënuñu leen forcer benn candidat amatuñu influence waaw xawma nag dañu dem ba crédibilité bi wàññeeku xawma Sénégalais yi léegi ñoom ñoo yeewu ba xam li xew loolu gis naa loolu même tamit am na
kilifa yu bari seen kàddu amatul influence ci li askan bi bëgg a def ci wàllum élection loolu tamit nemmeeku naa ko. beneen bi mooy Khalifa Sall ak Karim Wade mën nañ leen a amnistier ba pare Ousmane Sonko nekk ci niveau bi mu nekk ndax dafa am ñaari mbir. Khalifa Sall naam ci yeeyu askan wi la nekk waaye man li ma gis moom ba léegi am na sénégalais yoo xam ne njort nañu ne réeroowul ak nguur maanaam réeroowul ak Macky lii nag lu ma seetlu la ci yenn ci sénégalais yi. gis nañ tamit ne Khalifa Sall ni ñuy tuumalee Macky Sall candidat français yi noonu la ko ñenn ñi di tuumalee Khalifa Sall candidat français te jamono ji ñu dañu toll ci jamonoy anti français ci li ma gis man. li ma gis ci Afrique mooy ku ñu jàpp ne yow mii danga fi bëgg a nekkal français yi dañu lay dumooyu te man si sama jàngat dama gis ne Khalifa Sall bu dee candidat français rek li ñu tuumaal Macky man ci sama xalaat ak ci ni ma jàngate ci yenn Sénégal yi même niveau boobu la Khalifa Sall nekk. Karim Wade tamit soo ko indee ñu bari seen xel dalul ci Karim ak Macky ñenn ñi dañu jàpp ne ba léegi Karim ak Macky am nañ déggoo. beneen bi Karim li ma wax ci Khalifa Sall candidat français muy Macky di Karim muy Khalifa Sall ñett ñii ay candidat français am na ñu leen koy tuumaal te jamono ji ñu toll jeunesse bi dañu bëgg libéré wu ci France loolu mbir la moo xam ne ma seetlu la ndax fan yële jàll maa ngi gis ne am na benn journal bu bindoon ne PDS wàllu contesté wuñ Karim yónneewul xaalis dugal nay oto ci réew mi te kenn waxu ko dara te amel na Sénégal 138 milliards kër Abdoulaye Wade gi Macky Sall moo ko yeggale def benn jàngat boo xam ne ni mu gisee mooy Karim moom Macky soriante wuñ. léegi nag man ci sama xalaat mooy Karim Wade ak Khalifa Sall pour ñu gëmloo Sénégal yi na duñu ay candidat français duñu ay candidat Macky Sall wala réeroowuñu ak Macky dina jafe trop te fiñ toll nii Sénégal yi ak nguur gi Sénégal yi ñu bari dañu pare ci Macky ba nga xam ne képp kuñ jàpp ne am nga link ak moom rek dañu lay bàyyi. loolu Idrissa Seck doy na ci misaal. Idi lu nekk Ablaye Wade defoon na ko Thiès te mënul gagné Idi bi mu ñëwee ànd ak Macky bàyyi woon Macky dikkaat bi muy dikkaat ci Macky dafa toll jamono joo xam ne ñu bari dañu dem ba amatuñu espoir ci Macky Sall moo tax Thiès gedd Idi. Touba 2019 dañu voté woon Idi massivement. Touba bi ñuy voté Idi 2019 ak léegi élection amaat fa Idi amu fa dara loolu moo lay firndeel ne askan bi bu ñu àndeek yow di la xeexle soo fekkee Macky ñu taxaw fañ taxawoon ndax Idi dama waxoon ne Touba voté luñ ko woon ngir murid la ndax bu ñu ko doon voté ngir murid dañuy voté Madické Niang waaye Madické Niang li tax voté luñ ko woon 2019 mooy ñu bari dañoo jàppoon ne réeroowut ak Macky waaye Touba tamit biñ demee ba Idi fekki Macky gis ngeen élection yi dañu dummóoyu carrément Benno Bokk Yaakaar te Macky Sall mbir mi bett na ko ndax bi Idi ñëwee si moom doon na wax ne bu ñu boolee li ñu am danañ toll ci 80%. léegi li ma bëgg a wax foofu rek mooy Karim Wade Khalifa Sall pour ñu gëmloo Sénégalais yi ne duñu ay candidat français laalewuñu ak Macky dina jafe trop ba léegi nii may waxee ak yéen am na ñoo xam ne jàpp nañu ne ñu baree bari du Khalifa Sall rek waaye man am na ñoo xam ne dañuy waxtaan ñu ne la Khalifa Sall Malick Gakou Pape Diop PDS ñii ñépp
am na ñenn ñoo xam ne njort nañu ne ñoo ngi laale ak Macky wala ñoo ngi waxtaan ak Macky mën naa bañ a am nag waaye am na ñoo xam ne njort nañu ko loolu nag mën naa bañ a wàññi dara ci dooley Ousmane Sonko bu ñu leen amnistie beneen bi mooy Ousmane Sonko tey am na ñu bari ñu àndoon ak Karim Wade dañu ñëw ci Ousmane Sonko ñu bari ñoo xam ne Karim lañu àndaloon PDS lañu àndaloon jamono ji ñoo ngi ci Ousmane Sonko. Karim Wade dafa dem ba amatul crédibilité ci bëtu sénégalais yu bari ndax Karim bi mu nekk ci kasu bi sénégalais yu bari dañ doon xeexal Karim ngir yërëm ko ngir baayam ngir jàpp ne dañ koo tooñ. Karim jekk-jekk génn réew mi ñenn ñi sax trahison lañ ko jàppee ndax ñenn ñi tëj nañ leen ci kaso bi ngir Karim ñenn ñi lu ne def tañ nañ ko ngir Karim génn dem du def vidéo du bind dem noppi ñenn ñi jàppee ko tàppet la dafa ragal te Sénégal yi bëgguñu loolu bëgguñu ko ragal bëgguñu koo xam ne doo wax lu leer te loolu lépp boo xoolee presque dafa nekk ci ki nga xam ne mooy Karim Wade pour man Karim Wade bu dikkoon buñ ko amnistie woon moom ak Khalifa Sall man ci li ma jàpp du ñu wàññi dara ci mbiru Ousmane Sonko su dee Ousmane Sonko discours bii muy tenir ma ngi koy tenir du ci wàññi dara ndax nag élection locale yi avant muy ñëw dafa am ñoo xam ne dañ doon waxtaan am ku ne ma bulletin Ablaye Wade bi bu zone bi tànk ma ngi dem Touba ku mu fa demal gañ la ma ne ko jamono ji Pastef bii ma gis man Touba mu am doole nii Touba ñu naan Ousmane Sonko ndaw ñu naan Ousmane Sonko jigéen ñi naan Ousmane Sonko kum demal Touba dina la gañ waaye bi élection yi passé firndeel na ko ndax nag am na ñuy wax yeewi dëgg la waaye PDS man dégg naa seen campagne Wallu Sénégal bi ñuy campagne Touba Ablaye Wade la ñuy commencé Ablaye Wade la ñuy tëjee ak Karim Wade Ablaye Wade Karim Wade ku votel bulletin bi mel na Ablaye Wade nga votel Karim Wade te defu ci benn influence bi te bulletin jaune bi lañ dem ci ñooñu niñ doon campagne naan Ablaye Wade Karim Wade waaye Yewwi tamit noonu lañ doon campagne ñoom Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nekk directeur campagne am na fu mu doon am na mujj yu jour yu mujj yi waaye Yewwi liste Ousmane Sonko baa ngi nii lañ doon wax Fallou Diop Madakaw si boppam moo ne ma ñoom bu ñu def porte à porte fu ñu dem dañ naan leen ban liste la Ousmane Sonko nekk même coalition bokk gis-gis Fallou Ndiaye mi bokk coalition bokk gis-gis waxtaan nañ mu ne ma fu mu dem ci Touba dañ naan leen ñoom bokk gis-gis dañ naan leen ndax yéenay waa Ousmane Sonko ndax yéenay liste Ousmane Sonko bi li may wax ni Fallou Diop Madakaw bokk ci coalition Yewwi Askan Wi mu ngi may dégg Fallou Ndiaye nekkoon APR te ñëw ci bokk gis-gis ci seen élection locale yi ma ngi may dégg Serigne Cheikh Thioro tamit ma ngi may dégg ñoom bi ñuy campagne Ousmane Sonko lañ doon campagne te Fallou Ndiaye mi bokkoon ci coalition bokk gis-gis fuñ dem ñoom nee na dañ naan la leen lii mooy liste Ousmane Sonko bi. léegi beneen bi mooy ci élection yi am na ñoo xam ne boo leen laajee sax dañ naan la Ousmane Sonko lañ voteel kon loolu mooy Ousmane Sonko am na dayo fi nga xam ne nag moom mooy Touba. léegi nag bu ñu am ne seetu Karim Wade diggante Karim Wade ak Ousmane Sonko si électorat murit fii ci Touba Ousmane Sonko Karim Wade bu ñu am ne see Karim Wade Ousmane Sonko Karim Wade ci Touba nan lay demee léegi nag Touba fi ñu toll nii jamono jii ñu toll lawoon dafa wónni Touba lawoon dafa wónni Touba dafa nekk ay nit ñi nekk Touba ay nit ñu moom seen bopp ay nit ñu autonome ay nit ñoo xam ne ñu si bare usine amu fii ay entreprise amu fii te li fi yeewoo ci askan ci biir dëkk bi la ñuy dundee fi la ñuy xëy dem dundu liggéey am dara dundee seenu ñaq moo tax Touba dëkk la boo xam ne ñi fi nekk dañu li ñu yaakaar ci nguur moo bariwul ndax soo gisee Touba état mën leen a defar ay autoroute ak ay hôpital te du frais ñeent ñenn ñi dañ naan hôpital boo ñu defalee hôpital 32 milliards non seulement sunu xaalis nga ko defaree waaye murid yi bu leen neexoon ñaari fan ñu dajale 32 milliards loolu moo tax def lu feeñ bëtu murid yi dafay jafe. léegi nag Karim Wade Idrissa Seck Touba dañ ko voté loon
mu sosoon fi ñu jàpp ne war naa mën a daane seen adversaire entre guillemets di Macky Sall ndax nag Touba képp kuñ jàpp ne yaa ngi wax lu leer mën a daaneel Macky Sall mën nañ laa jàppale waaye Karim Wade su dikkee li ma leen wax askanu Touba jàpp ne Karim Wade mii réeroowut ak nguur wala mooy candidat nguur wala candidat français la du am dara fi nga xam ne mooy Touba te tey Ousmane Sonko ñépp xam nañ ne àndut ak Macky laaliwut ak Macky rombul buntu palais du candidat français yi te sénégalais yi ñoo bëgg a libéré wu ci français yi te fii ci Sénégal ñaari opposant la sénégalais yi mën a waatal ne laaliwuñu nguur muy Ousmane Sonko Barthélémy Diaz mboolem ñi nga xam ne ñooy politique Sénégal Ousmane Sonko Barthélémy Diaz la sénégalais yu baree bari mën a taxaw ne ñii laalewuñu ak nguur te fiñ toll nii te fii ci Touba képp ku ñu jàpp ne da ngay laale ak Macky Sall du ñu ànd ak yow wala ñu jàpp ne candidat français yi nga te gëm naa ni sax fii ci Touba Ousmane Sonko bu ñu demoon ba mu bis ñëw mu dem ànd jeeg Macky bu élection jotee bu voté jotee mën na fee bañ am dara ndax Touba ñooy doxee noonu dafa am ñaari mbir yoo xam ne moom la ñuy doxee benn bi ànduñoo ak Macky ku ñu jàpp ne mën ngaa daan Macky mën nañoo ànd ak yow ànduñoo ak français yi ku ñu jàpp ne àndoog français yi mën nañ laa votel beneen bi tamit bëgg nañ koo xam ne kuy wax lu mel ni midi luñ mën a dégg ci seen bopp yi te Ousmane Sonko fi mu ne nii mooy wax loo xam ne Sénégal yi dafay leer ci seen bopp Karim Wade daal en tout cas buñ ko amnistie moo Khalifa Sall lii tax ñu am doole dinañ firndeel Sénégalais yi lu leer lu mel ni midi na ànduñoo ak Macky beneen bi tamit dinañu firndeel Sénégalais yi lu mel ni midi ne duñu candidat français yi su dee bëgg nañ seen carrière politique jëm ci kanam